أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مبكي دارجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñingi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dikkaat ak yéen ci sunu juróom ñeenteelu jataay ci téere maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bii mu tuddee xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabarakallahu tey mu war a nekk sunu juróom ñeenteelu jataay insha allahu taala ñi ngi woon ak yow ci buntu ñaareel bi nga xam ni maamam yu góor moom lay jàngale ci bunt bi ak maamam yu jigéen jàngaloon na la maamam yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo ko jur ñëpp ba ca àddinaana jàngaloon na la ko léegi nag mu des maam yi nga xam ne ñoom ñooy maam yu jigéen yi ba jàngaloon lay histoire bi nga xam ne moo dox ci kookee di maat di histoire ba doxoon ci bi xewoon ci jamonoom jàngal na la ko léegi nag mu war a continuer ak yow góor gi war a départ ak ñun ci laaqa bna affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faruqan bi kaabihimi amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi zi lifdali walhimami amma albuxuru li zi lasdafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazami فهن فاطمة سلمى وعاتكة حبي وفاطمة هندا لهن سمي وخشية بنت شيبان وماوية بالواو سلمى وليلى عد لم تلم منهن جندلة لا تنسى عاتكة وبرة ثم بنت سعد ذي الكرم سلمى وليلى رباب سودة ومعانة ومهدد الأبيات تغتنمي تبارك الله كنتي جروم ñaari بيت يويو موي دون سونو leçon insha Allah taala légui nak daf la bëgg jàngal khulafa'ul arba'a muy Abu Bakar di Omar di Usman di Ali ñoom ñent ñëpp ndekete mbokk lañu ci Seydina Muhammad kenn ku ci nekk nag boo ko dégloo dana la wax lan la bokk ak yonent bi ban maam la daje boo toppee maam yi Abubakar ni Siddiq yi toppi maam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na maam mu ñuy daje dana la wax maam ma kan la nga toppi maam yi Usman ibnu Affan toppi maam yi Seydina Muhammad am na maam ju ñuy daje nga xam ne ay mbokk lañ ñoom ñaar boo toppee maam yi Ali ibnu Abi Talib toppi maam yi yonent bi am na maam ju ñuy daje nga toppi maam yi Omar noonu Aboubacar Omar Ousmane Ali yëpp moo tax mu ni laaqa bna affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faruqan bi kaabihimi waaw gis nga xulafaawul arbaa ñoom ñu bari dañoo yaakaar ni bokku ñoog Seydina Muhammad dara ndekete ay mbokk lañu waaye ni ñu nekkee ay mbokkam noonu la ñu nekkee ay goroom xulafaawul arbaa ñoom ñëpp ay goro lañ ci Seydina Muhammad ndax ku mu ci mayul doomam rek yëkkati nga sa doom may ko muy Aboubacar muy Omar muy Ousmane muy Ali nag ku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatiwul doomam may la ko yëkkati nga sa doom may ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ca laamiya ba Cheikh Al Hadji Malick ba mu leen di tagg goro yonent bi la leen tuddee daf ñu nag xaaral nag ma ñëw tagg goro yonent bi kenn ku ci nekk mu tudd la mu wax ci yow mu wax ko ci yow waaw wa azkuru ashaara annabiyi li annahum xilaafatuhum baada annabiyi jamilu kon ay gorom lañu parce que boo jëlee Aboubacar ni Siddiq moom jël na doomam bu jigéen bu tudd Aïcha muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha may ko yonent bi kon kay Aboubacar goro la ci yonent bi nga ñëw ci Omar ibn al-Khattab mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Seydina Muhammad moom it yëkkati na doomam bu jigéen bu tudd Hafsatu bintu Omar may ko Seydina Muhammad kon moom it goroom la ah Hafsatu moom la wolof yàq naan absa waaw xam nga wolof yi dañuy yàq rek
jigéen ju ngeen gis mu tudd Absa ñu koy woowee Absa tuddul Absa Xafsatu la tudd Xafsatu turandoowu mag waa ngi nii doom la ci Seydina Umar ibn al-Khattab Umar ibn al-Khattab yëkkati woon ko may ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon Umar goro la ci yonent bi nga ñëw ci Ousmane ibnu Affan moom yonent bi yëkkati na ñaari doomam yu jigéen may ko Ruqayya la ko jëkk a may doomam bu jigéen bu tudd Ruqayya moom la ko jëkk a may mu faatu mu may ko Ummu Kulsum moo tax moom Ousmane ñu ko doon dàkkantele borom ñaari leer yi c'est parce que dafa dencoon ñaari doomu yonent bi te ñaari doomu yooyu kenn ku ci nekk doomu leer nga loolu moo waraloon ñu yëkkati sant woowu santale ko di ko tuddee Zunnurayni borom ñaari leer yi inna ibna Affana Zunnurayni luqiba iz qad xaaza nuuray nabiyillahi zil xikami Cheikh Alhaaj Malik dana ko indi ca biir kon moom goro la ci yonent bi nga ñëw ci Ali ibn Abi Talib moom it yonent bi yëkkati na doomam di Fatimatu bintu Rasul dénk ko Seydina Ali mayoon ko moo waral mboolem sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo fiy dégg yépp mi ngi bàyyi ko ci Fatimatu ak Seydina Ali ibn Abi Talib kon kay ay goroom lañu waaye nag ni ñu nekkee ay goroom noonu la ñu nekkee ay mbokkam boo ko dégloo nag mu wax la kenn ku ci nekk la mu bokk ak Seydina Muhammad boo ko dégloo mu wax la kenn ku ci nekk la mu bokk ak Seydina Muhammad moo tax góor gi ni laaqa daje na moom Seydina Muhammad kan la dajeeg ibna Affan doomu Affan ja di Ousmane ibnu Affan Ousmane ibnu Affan boo toppee ay maamam toppi maami Seydina Muhammad ña ngay daje fii Mughira ci maam mu ñuy tuddee Mughira mooy Abdu Manaf waaw maamam boobu ñu tuddee Mughira moom lañ doon woowee Abdu Manaf kon ndekete Ousmane ibnu Affan mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifab Seydina Muhammad mbokk la ci yonent bi parce que boo toppee maami Ousmane toppi maami yonent bi yaa ngay fële ca yaa ngay toppee ji ca Mughira parce que Ousmane Affan moo ko jur Ousmane baayam Affan la tudd Affan Umayyata moo ko jur Umayyata Abdu Shamsi moo ko jur Abdu Shamsi Abdu Manaf moo ko jur gis nga ñëw ci yonent bi Abdullahi moo ko jur Abdullahi Shaybatu Hashim Abdu Manaf kon mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa atiqan daje naa ka atiq mooy Aboubacar Siddiq moom lañ doon wax atiq parce que dafa jëndoon Bilal góoreel ko moo tax ñu ko doon dàkkantele atiq mais bu ko waxee rek Aboubacarin la ci jublu daje naak moom anda Murrata fa maam bu ñuy wax Murrata boo toppee maami Aboubacarin Siddiq toppi maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi daje ci maam bu ñuy wax Murrata kon ndekete Aboubacarin Siddiq mi nga xam ne mooy premier xalifa Seydina Muhammad mbokkum yonent bi la ndax Aboubacar wax nañ ni bàyyam Abu Quhaafata la tudd Abu Quhaafata moo ko jur Abu Quhaafata ku ñu wax Abdullahi moo ko jur Abdullahi ku ñu wax Ousmane moo ko jur bokkut ak Ousmane mii nag bokkut ak Ousmane ibn Affan ma la déedéet beneen Ousmane la Ousmane mii ku ñu wax Amir moo ko jur Amir ku ñu wax Amru moo ko jur Amru ku ñu wax Kaab moo ko jur Kaab ku ñuy wax Saad moo ko jur Saad ku ñuy wax Taym moo ko jur Taym ku ñuy wax Murrata moo ko jur gis nga te Murrata ci maami yonent bi la bokk parce que yonent bi Abdullahi moo ko jur Abdullahi Shaybat alhamd mooy Abdul Muttalib Hashim Abdu Manaf Qusay Kilab Murrata gis nga Faaruqan daje naa ko Omarul Faaruq Omar moom la daan dàkkantele Faaruq parce que ci moom la yàlla tàqale diggante dëgg ak neen waaw bihi furriqa bayna al haqq wal batil ci moom la yàlla tàqale diggante dëgg ak caaxaan moo tax ñu ko daan dàkkantele Faaruq mooy Omar ibn al-Khattab daje naa ak yonent bi bi kaabihimi ci maamam mun naan Kaab boobu ñoo ko bokk moo tax mu ni bi kaabihimi boo toppee maami Omar toppi maami yonent bi ci Kaaba la ñuy daje parce que Omar Xattaab moo ko jur Xattaab Nufayl moo ko jur Nufayl Abdul Uzza moo ko jur Abdul Uzza Rayaax moo ko jur Rayaax moom Abdullahi moo ko jur Abdullahi ku ñu wax Qurt moo ko jur Qurt ku ñu wax Razaax moo ko jur Razaax ku ñu wax Addiyu moo ko jur Addiyu ku ñu wax Kaab moo ko jur Kaab moom nga xam ni maami yonent bi la nga xam ni Seydina Muhammad Abdullahi Abdul Muttalib Hashim Abdu Manaf Qusay Kilab Murrata Kaab kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bokk ak Umar ibn al-Khattab ci maamam bu ñuy wax Kaab indi na la ñett ñëpp
mu ne nag amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi zil ifdali wal himami amma aliyun waaye nag Seydina aliyun ibn abi talib moom moo ci gën a jege yonent bi moom yonent bi moom la gën a bokkal parce que ñi ngi daje ci shaybatul hamd mooy abdul muttalib waaw qad iltaqaya daje nañu ñoom ñaar daje naak yonent bi shaybatil hamdi ci shaybatul hamd te mooy abdul muttalib moom la ñu daan dàkkantele shaybatul hamd waxoon naa la ci suñu dars yi la passé ni la dafa judduwaale bejaaw moo tax ñu koy tuddee shaybatul hamd waaye turam dëgg-dëgg abdul muttalib la zil ifdali kay borom yi ngëneel wala himami ak yitte ku baax la woon waaye ku am itte la woon moom abdul muttalib moomu daje naag seen aliyin bila shakkin ci lu dul benn werante boo toppee maami yonent bi toppi maami seen aliyin ñi ngi daje ci abdul muttalib kon kay aliyun la gën a bokkal parce que aliyun ibn abi talib abu talib moo ko jur abu talib abdul muttalib moo ko jur gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam abdullahi moo ko jur abdullahi abu talib yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu abdullahi la abdullahi doomu abdul muttalib la abdul muttalib abdullahi ak abu talib abdullahi mi jur yonent bi ak abu talib mi jur Seydina aliyin ibn abi talib ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay abdullahi mi jur yonent bi ak abu talib mi jur Seydina aliyin ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay kon kay moom la gën a jegeel kon nag wax na la xulafaul arbaa kenn ku ci nekk na nga bokkee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag mu ñëw ci géej yi maanaam maam yu jigéen yi أما البحور لذي الأصداف فاصغ إلى ترتيبهن تلاقي خير منتظم مني أما البحور دال جيج لذي الأصداف نيل صدفي موي مام يو غوري ñom la tuddé ay sadaf geej yi moy jigen ñiko ëmb parce que sadaf xam nga sadaf ci biir geej lay ne kon maam yu jigen yi la jappé ñu di ay geej mu jël maam yu góori jappé leen ñuy ay sadaf légui nak geej yi ana geej ya mu ni fasxa na nga xerewlu mooy déglu nag ma déglu ila tartibihin na jëme ci toftale leen ni ma leen di toftalee déglu ko ma toftale leen boo ko defee tulaaqi da nga dajeel xayra muntazami ngën ji lu ñu nose da nga dajeel way yi gën ci way yi la mu waxoon ca maam yu góor ya léegi nag mi ngi toftale maam yu jigéen yi képp ku mu jëkk a tudd fii moo jur ka mu jëkk a tudd fële ca maam ya képp ku mu jëkk a tudd fii moo jur ka mu jëkk a tudd fële ca maam yu góor yi moo tax mu ni fa hunna ñoom jigéen ña fatimatun fatima la fatima mi moo jur abdullahi mi jur seydina muhammad salma ak salma mi moo jur abdul muttalib wa aatikatun ak aatika moo jur hashim maamam boobu ñuy wax hashim xubbee moo jur abdu manaf ñu ko daan wax mughira wa fatimatun ak fatima beneen fatima la bokkut ak fatima bale mais beneen la dañoo bokk tur fatima mii moo jur maamam bu ñuy wax qusay simi na nga mandargaal ca fatima ya ca maam ya hindan hind lahunna di leen ñeel boole ci hind ci la bokk maamam bu jigéen bu ñuy wax hind moomu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax kilaab waxshiyatun bintu shaybaanin waxshiya di doom ci shaybaan shaybaan mooy baayam kon waxshiya moomu moo jur maamam bu ñuy wax murrata wa maawiyatun ak maawiya moo jur maamam boobu ñuy wax kaab bil waawi ca waaw ga nag maawiya waaw lañ koy bindee moo tax mu ni bil waawi day bañ nga jaawale ko ak maariya xam nga maawiya ak maariya dañoo xaw a jege yow surtout yenn bindikat yi nga xam ne ñoom bu ñuy bind raa dafay xaw a mel ni waaw am na ñoo xam ne bu ñuy bind waaw dafay xaw a mel ni raa loolu lay bañ nga jaawale ko parce que dañoo jege yow moo tax mu ni bil waawi nga xam ni dootoo ko jaawale bu ko defee maawiya mi moo jur maamam bu góor bu ñu wax kaab bil waawi salma ak salma moo jur maamam bu ñuy wax lu ay wa layla ak layla moo jur xaalib udda na nga ko limaale ci maam ya boo ko limaalee lam tulami deefu la yedd kenn du la yedd ñi la bokk ci la bokk min hunna bokk na ci ñoom maam yu jigéen ya jandalatu moo jur fihr
laa tansa bul fàtte ca lim ba aatikatan ku ñuy wax aatika ci maam yi jigéen ñi la bokk aatika moo jur ku ñuy wax malik wa baratun ak baratu ci la bokk baratu moo jur ku ñuy wax nadru summa bintu saad topp doomu saadu ja te mooy awaanatu bintu saad waaw awaanatu bintu saad dafa indi dafa indi turu baay ba te indiwul turu yaay ja mooy awaanatu la tudd awaanatu bintu saad moomu ca la bokk zil karami kay borom tedd nga ku tedd la woon awaanatu bintu saad moomu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax kinaana salma ak salma bokkut ak salma bale beneen salma la salma mi moo jur xuzayma wa layla ak layla beneen layla la bokkut ak layla bale mais dañoo bokk tur mais bokkuñu layla mi tamit moo jur ku ñuy wax mudrikata rabaabun rabaab maamam bu jigéen boobu ñu tuddee rabaab moo jur maamam bu góor boobu ñuy wax Ilias sawdatun ak sawdatu moo jur maamam bu jigéen bu ñuy wax moo jur maamam bu góor bu ñuy wax mudar waaw sawdatu moom la wolof yàq naan sooda luy sooda sawdatu la ñuy wax kenn du wax sooda wolof yi dañuy yàq rek ku ngeen dégg mu tuddul sooda sawdatu la tudd sawdatu turandoo wu mag waa ngi noonu mooy cosaan le sawdatu mii di maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jigéen moo jur maamam bu góor bu ñuy wax mudar wa muaanatun ak muaana moo jur maamam bu góor bu ñuy wax nizar gis nga wa mahdadu ak mahdadu moo jur maamam bu góor bu ñuy wax maad kon nag Adnaan moom la maamam ñëwul Adnaan moom maamam dikkul parce que bu dikkee rek da ngay daal di bëgg a dépasser lim bi moo tax indi wuñu turu yaayam te yonent bi ne woon na kuy lim samay maam ba ca Adnaana na nga taxaw moo tax maad rek la yaayam ñëw kon nag ay na nga mokkal yow al abyaat bayti boo ko defee tëxtani bi na nga màngi yow na nga mokkal bayti indil naa la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor indil naa la maami yonent bi yu jigéen maamam yu góor yi moom la istiaar jàppee ko comme sadaf bii ne ci biir géej maamam yu jigéen yi mu jàppee ko géej gi nga xam ni mooy ëmb sadaf parce que sadaf ku ne xam ne ni ci biir géej lay nekk bu ko defee kon loolu mooy sunu darsa tey bi insha allahu taala di ñaan yàlla rek lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam ñu ngi ñaan mbokk yi ñu jégal ñu ko bu baax a baax a baax di leen jox rendez-vous ba beneen yoon insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu